الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم mbokk groupe aqida gannaaw bañ sante yàlla di dellu di jul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan jàmm yàlla ak xéewalam yàlla na ko yàlla sotti kenn ku nekk ci yéen di ziar ñëpp macha allah di rafetlu li nga xam ne moom mooy wàcc ci biir kër gi di ñaan borom bi subhanahu wa taala li fiy wàcc ak ñi ko fiy wàccee ak ñi koy déglu ñëpp yàlla na yàlla boole leen sotti yiw lépp lu ciy jëriñ yàlla nañ ko yàlla boole waaye lépp lu ciy loolit yàlla nañ ko borom subhanahu wa taala daal di dàqal ñu ñëw ak yéen ci fàttali leen ci ne am na gan gu rëy gu ñuy xaar goo xamante ne bii kenn ku nekk ci ñun war nga koo waajal ak nan lañ ko war a waajalee ak nan lañ ko war a gatandoo ak nan lañ ko war a teeroo muy gan googu mu nekk weeru koor ku nekk xam nga ne weeru koor li ci des bareetul mbokk yi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu tal ak fekkee waaye mu may ñu woor ko ci imaanan waqti saaban ñu woor ko ci ngëm yàlla ak wattu lépp loo xamante ne bii moom la àndal mu nekk weer boo xamante ne bii képp koo xamante ne bii taxawee nga ko comme ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane nga taxawee ko noonu dañ la ciy jéggal sa bàkkaar yépp waaye fulal la li nga ci def ci ay yiw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan man saama ramadaana imaanan waqtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zambik hadith Bukhari ak Muslim ñoom ñoo ko soloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne woor nga weeru koor waaye nag bu ñuy wax woor weeru koor mbokk yi koor gi dul ne da ngay xiif rek ak mar déedéet koor gi da ngay wooral sa lépp woor ci jëw woor ci fen woor ci déglu musique woor ci woor say cër sa tànk yi أشكرنك قائما أو قاعدا ولا أشكرنك سائر الأحوال ñoo ngi jéggul dañu amoon appel bu xaw a gudd nga gis ne borom bi subhanahu wa taala daf ne koor moom moo koy fayal boppam mu ne kullu amalin aadam ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi mu ne jëfi doomu aadama yépp borom subhanahu wa taala daf ko jox malaaka yi ñu koy fay yàlla mi ngi boole ñaari malaaka yi bind suñuy jëf di bind suñuy julli bind suñuy saraxe bind lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy def ci bàkkaarit malaaka yooyu ñu ngi koy bind mu boole ñu ko kenn ku nekk ci ñun yàlla mu ne jëf yëpp boole nañoo ñu koy fay waaye ba mu def koor mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bi mu ne koor moom moo koy fayal boppam boroom xam-xam yi nag am nañ ci ak wuute gi ci am mooy dañ ne koor amul njistal ndax li tax amul njistal mooy tey woor naa sama biir néeg bii de wax dëgg yàlla maa ngi fekk jus ndox mu sedd lekk ak naan yépp te lan moo tax lekkuma naanuma imaan googu nga xamante ne bii moom moo nekk sama xol ak ragal yàlla googu nga xam ne mënoo cee njistal nga xam tey mënoon nga tëju sa néeg lekk naan soo génnee kenn du ko xam tey ngëm yàlla googu nga xamante ne bii am nga ko ba defoo ko moo tax ñu ne koor kenn mënu cee njistal moo tax borom bi subhanahu wa taala daan ne fa innahu li wa ana ajzi bi koor kat man yàlla man maa ko moom man maa koy fayal sama bopp moo tax doomu aadama bi weeru koor gi ñëwee teru yàlla may la nga fekkee nga wér may la kàttan may la possibilité boo xamante ne bi mën nga koo woor kon góorgóorlul ci li nga xamante ne bi dafay yàq sa koor ba doo ci jëm lu mel ne que jëw lu mel ne que fen lu mel ne que rambaaj lu mel ne que toog ci mbedd mi ku la romb nga teg ko baat nekk di lido jàngoo dégluwoo waaraate defoo dara amoo dara looy def ci koor gi lu dul yow lal sa basang ci mbedd rek ku romb nga teg ko baat wala nga teg sa lido da ngay gis ne bu weeru koor jotee jaaykatu lido yëppay jënd ay lido stocké ndax lan du taxaw ñëppay jënd ay lido dugal seen biir kër yi ñuy téléchargé ko ci seen téléphone yi te lido dafa bokk ci jeu yu xaraam yi lido dafa bokk ci jeu yi nga xamante ne bii dafa xaraam ci jullit bi ci woor ak bañ a woor yëpp lido moom dafa xaraam carrément ne jullit bi waru koo def
amul mu woor wala mu bañ a woor nga gis ne tey nga woor ba pare nga ne da ngay dàq koor waa koor gi boo ko dàqee koor lan moo ci desati lan ngay dàqee koor toog ci mbedd bi di lidoo lan ngay dàqee koor sax sa soccu rek toog ci taatu garab ku romb nga teg ko baat lan ngay dàqee sa koor toog rek ku romb nga tudd mbubbam nga tudd dàllam ku romb nga tudd sëyam loolu ngay dàqee koor wala nekk ci benn groupe WhatsApp di pelloo naan nañu pelloo duñu xiif ba pare nekk ci yeneen nekk ci groupe WhatsApp di pelloo di wax yu amul benn faida wax yoo xamante ne bii waxu mbóosóor la ba jant so nga daal di lekk daal di naan nag defe ne woor nga te fekk koor googu amoo ca dara kon koor dafa nekk loo xamante ne bii doomu aadama bu yàlla wërsëgal nga fekkee ko war nga koo taxawee comme ni mu la ko santee moom borom bi subhanahu wa taala beneen bi ñu moytandiku ci yàq yi nga xamante ne bi tey mi ngi am ci biir weeru koor surtout ñun jigéen ñi nga gis ne ndeysaan koor gu ñëwee nga bëgg a jënd tey matériel bu ne nga teg ko tey matériel bi nga amoon daaw nga ne ren duma ko teg pour lan doo ko teg nga ne damay changer surtout ñi nga xam ne dañoo nekk ci këru kujje yi di wujje mu nekk lu metti ci ñoom xatir jiddan parce que dañuy wujje bay wujje ci chaque heure ndogu bu jot am matériel boo bëgg a teg ba weeru koor gi jeex mbokk yi bu fekkee sa borom kër amul loolu wala même bu ko amee yàlla daf ñu tere ñuy yàq daf ñu tere ñuy def yenn gaspillage yoo xamante ne bii tey sa téeméeri morom wala téeméeri buntu kër wala ñeenti buntu kër yi nga jàkkaar lool tey nga jël loolu jox leen ko leere leen ko tuyaaba bi nga ci am moo gën nga jël ay matériel ay kopp ak ay kaas ak ay karaaf di nga chaque ndogu bu jot na ngay dressé taabal naan man saa bu ndogu jotee du li ma tegoon laay tegaat man damay changer ay couleur damay changer ay lii te la nga koy changer de wax dëgg yàlla mën nga koo jox sa mbokk jullit mu ndogoo ko wala su heure ndogu jotee nga jënd ko ay ndogu séddalee ko ci buntu kër yi nga xamante ne bii ay néew ju doole lañ séddale ko ci buntu kër yi nga xamante ne bii seen loxo jotul seen ginnaaw jox ko ay taam yi nga xamante ne bii amuñu ay waajur tey weeru koor bu ñëwee dañuy xalaat seen waajur yu génn àdduna wala armala yi nga xamante ne bii seen i borom kër tey nekkuñu fi muy ñi nga xam ne ay veuve lañ koy wax ci tubaab mooy ñi nga xam ne ay jigéen la ñoo xam ne amatuñ ay borom kër ay xale yoo xamante ne bii wala ay nit yoo xamante ne bii tey ñi ngi fi koor day jot dañu am problème mu ndogu dañu am problème mu lekk dañu am problème mu naan yow nga daal di dressé sa taabal ba mu daj xalaatoo ñooñu te loolu nga dressé sa taabal ba mu des wala nga yor ci ay yooyu nga waroon cee mën a jël dem séddale ko ñooñu wax dëgg yàlla nekk na loo xamante ne bii jaaluwul te loolu bari na ci ñun jigéen ñi koor dafa ñëw pour sàkku yiw waaye koor ñëwuñu ci pour ay dressé ay taabal donte le nag lu mën a nekk la parce que ay jullit lañ dañu war a def lu rafet dañu war a lekk lu neex waaye nag nañuy séddaale nañuy bàyyi xel suñu ay mbokk jullit yi nga xamante ne bi tey ñun gënuñu leen ëpp ñu leen cër ci borom subhanahu wa taala ay nit lañ comme ñun wallahi du seen yaafus moo tax yàlla xañ leen ñun du suñu ngóora moo tax yàlla may ñu tey li nga war a jàppale sa mbokk jullit nga dem jëndee ko lu nekk ci ay bagage nga teg ko ngir defante ngir wujje ngir ne saa bu ma ayee man nii laa war a tegee nee laa war a defee man nekkuma yor ma benn matériel rek te ka yor benn matériel boobu tey la mu yor na doyloo loola waaye yow mi nga xam ne yor nga ay matériel yu baree bari wala yor nga xaalis booy jënd jee matériel boobu yor ay vaisselle yu baree bari yoo xamante ne bi sa weeru koor nga ne ak di ngay teg loolu de baax na loolu waaye ndax xaalis boobu boo ko jëloon séddale ko sa ay mbokki jullit jënd sukkar jënd tàndarma am ñoo xamante ne bi chaque heure ndogu nga jël ci xaalis boobu dem jënd mburu café ndeysaan bàyyi ba heure ndogu jot nga jox leen ko ñoo xam ne dañ ko aajowoo te yiw yooyu nga ci war a am tuyaaba yooyu nga ci war a am nga xamante ne bii tey amaana sax ne weeru koor gi borom subhanahu wa taala dogaloon na ci yow ne doo fekkee ba mu jeex tey nga joxe ndogu yàlla xëccal la ci say fan amaana yàlla ne weeru koor gii ren gii de boo ko wooree bu déwénee du la ci fekk waaye leele googu nga ciy leel ay miskin leele googu nga ciy leelal ay jirim leele googu nga ciy leel sa ay mbokki jullit yu jigéen ak yu góor ba nga xamante boo leen ko joxee ñu ndogu ñaanal la yàlla na nga ko joxe déwén yàlla xëccal la ci say fan ba bu déwénee nga fekk ko te amaana waroo woon nekk koo xam ne kuy fekkee déwén nga kon yooyu yëpp doomu aadama daf cee war a bàyyi xel mbokk yi weeru koor dafa ñëw pour lan pour fóot ay bàkkaar
weeru koor nekk weer woo xamante ne bii weeru Qur'an la bari ci luñ ciy jàng Qur'an ak di toog ci jotaayu Qur'an yi ak di toog ci jotaay yi nga xam ne dañ fiy tafsiree Qur'an ngir lan ngir nga mën a fóotaat li nga xam ne moom mooy say bàkkaar yi nga xamante ne bi nekkoon nga di ko def ci fukki weer yi ak benn waaye ngir nga gën a mën a laabalaat sa xol ndax Qur'an dafa nekk loo xam ne dafay defar xol waaye bari loo koy jàng munoo ko nga di ko déglu ngay déglu Qur'an lu bari ci jour ci weeru koor gi munoo ko ngay zikr même booy liggéey nga mën di zikr di def ay istighfar di tudd yàlla lu bari di def ay takbiraat di tudd yàlla lu bari wala ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baree bari ci weeru koor googu ngir ne nga mën a mucc ci yenn yi nga xamante ne bii mooy yi nga xam dafay màbb sa koor te loolu même budul koor sa jullit bi daf ko war di saxoo waxuma laa nag ci li nga xam ne moom mooy weeru koor mbokk yi weeru koor dafa nekk weer woo xamante ne bii ku ci deful ndànk rek da ngay perte da ngay ñàkk ndax lan ngir ne galgal yi nga xamante ne bii mi ngi ciy am tey nga defe ne lii du bàkkaar wala lii bu ma ko waxee du jëw fekk jëw dugg nga ci cadre jëw nga ne lii bu ma ko waxee du fen fekk dugg nga ci cadre fen dugg ci domaine u jàmbur ba yàq sa koor moo tax doomu aadama bi bu demee ba woor na wooral ay cëram yëpp waaye na maandu ci lépp loo xamante ne bi dafay màbbu kooram googu ngir mu saxoo noppi wala mu saxoo tijji téeréem di jàng wala munu ko mu toog ci jotaay yi nga xamante ne bi dañ fay jàngalee Qur'an diñ fa tafsiree di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wut lu la occupé ba nga xamante ne bi tey lu baax lay doon loo xamante ne bi tey du la dugal ci liy màbb sa koor am ñoo xamante ne bi tey bu ñu wooree ñoom ci film yi rek lañ koy teg seen saal la ñuy toog film bu jeex nga zappe beneen film bu jeex nga zappe beneen te koor gi ni ko wooralee ci sa làmmiñ beeg sa biir boobu xiif ma loolu nga war a wooralee say bët waaye yow film bu jeex nga zappe beneen feuilleton bu jeex nga jàpp beneen doo génn sa saal benn yoon dégluwoo Qur'an am na ñoo xamante ne bii moom kaamil yi nga xamante ne bi tegoon nañ ko daaw ci seeni bibliothèque ci seeni coiffeuse wala ci seeni kamoot fañ ko teg kaamil boobu gëj nañ koo laal ca weeru kooru daaw tey weeru kooru ren gi lañ ko war a fas yéenee tijji mu nekk loo xam ne lu yéema la muy am na ñoo xam ne moom Qur'an buñ ko laalee rek at ba at la muy weeru koor ba weeru koor delsi ca déwén sa moo tax il faut mbokk ñu defaraat suñuy jëmm defaraat suñu taxawaay ci suñu diggante ak suñu borom waaye xam ne weeru koor nekkul weer woo xamante ne bii weeru xiif ak mar la rek ni déedéet dafa nekk koor dafa nekk loo xamante ne bii dafa ñëw pour fóot la yow doomu aadama bi dafa nekk loo xamante ne bii mun nga cee deferoo ba fukki weer yeeg benn yi sax rythme bi nga amoon ci koor gi muy rythme bi nga ci amoon jaamu yàlla naafila yi nga ci daan def zikr yi nga ci daan def jàng Qur'an bi nga ci daan def julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga ci daan def toog ci jotaay tafsir yi dem ba weeru koor googu nga dem ba adopté wu ci ibaadaat yooyu ngay def ba su weeru koor gi jeexee loolu ngay continuer mu nekk loo xamante ne bii da nga koy saxoo da nga koy takkoo ngir ne lan moo la may loolu mooy ni nga taxawee woon ci weeru koor gi. beneen bi mooy bu ñu demee ba heure ndogu jot feuilleton yi nga xamante ne bi ñu koy tegal mbokk yi feuilleton yu doy waar feuilleton yoo xam ne day saboote suñuy imam feuilleton yoo xam ne day saboote suñuy diine feuilleton yoo xam ne day saboote koor mooy nit ki woor ba ngoon wala ndogu dem sàcc lekk wala nit ku wóor ba naaj bu tàng muy wax naka su dul noonu nit ku wóor ba ngoon mu dem tànk ndox naan daan di wax yu yéeme wax yoo xamante ne bi kalaam faarix di ñu ko doye dalal yow heure ndogu jot yow en tant que jullit nga waroon toog dajale sa njaboot balaa ndogu jot nga xam ne heure boobu dafa bokk ci heure yi nga xam ne borom subhanahu wa taala daf ciy nangu ñaan heure boobu nga xam ne borom subhanahu wa taala daf ciy nangu ñaan nga war a toog dajale sa njaboot tàllal yàlla say loxo ngeen di ñaan mbokk yi soxla yi bari na dund gi seet na problème yi bari na tey sikkim dafa lakkandoo fu nekk tey mi ngi mel ne cin luy bax ci taal fépp ay bax nga war a toog ñaan soxla yooyu yëpp déedéet defu leen ko waaye dajale sa njaboot ngeen di toog fi heure bi nga xamante ne bi ci la yàlla war di nangu ñaan heure bi nga xamante ne bi ci nga war a ñaan yàlla mu nangu la sa koor ñaan mu may la nga fekkee yeneeni koor ñaan heure boobu ñu placé la fa benn feuilleton théâtral boo xam ne sketch lay doon ñu tegal la ko boo xam ne reetaan ngay def ba sa xol bi wow yaa sa njaboot toog kek la muy wax dara amu ci solo dina sabooteel sa diine nga nekk ci loolu ba heure julli sax passé nga gis ñu ci toog ba julli passé nga xam ne fa la ñuy toog di ndogu di xàqataay ak ree ba timis ji raw leen mu nekk loo xam ne lu yéeme la nañ ciy bàyyi xel bàyyi loo ci xel suñu njaboot ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi nekk ci kër yi
heure ndogu bu jotee nañu préparer suñuy doom teg leen benn place ànd ak ñoom ci ñaan góor ñi nañu préparer njaboot gu góor gu ndaw yóbbu leen ca jàkka ya ñu toog def ay ñaan toog julli timis ñëw ndogu bu ñu ndogoo ba pare nag ñu war a mën a toog bu dee bayaan ngay defal sa njaboot bu fekkee mën nga ko nga toog defal sa njaboot bayaan bu dee Qur'an ngay teg nga teg ko bu dee amoo ko mën jàng nga ubbi sa kaamil say njaboot ngeen toog benn diir jàng bu dee ci jàkk ji ngeen di naafila xayrun bu dee ci biir kër gi yow papa ji nga jiite sa soxna ak say njaboot ngeen naafila pare fàttali sa njaboot lan mooy ngëneelu weeru koor fadaa'ilu Ramadan lan mooy ngëneelu weeru koor lan mooy xalaawatul kii weeru koor maanaam bànneex yi nga xam ne am na ci weeru koor lan mooy li nga xamante ne bi moo tax yàlla wàcce doomu aadama yi pour ñu jaamu ko di toog ak sa njaboot di leen ñaax ci weeru koor gi waaye bañ leen a boyal ci télé yi ci film yi ci sketch théâtre yi di leen tegal ci feuilleton yi yow yaay nga toog jiitalool sa njaboot di la ci roy mu nekk loo xamante ne bi dafay yàq sa koor daf koy màbb te xalaat te xamoo ndax déwén dina la fi fekkam déet ba nga mën koo li nga xamante ne bi moom mooy taxawee kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ci yërmande mu may ñu fekkee koor gi te tal ko lépp lu ci jub lu ci rafet ci borom bi subhanahu wa taala la lépp lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñii ñoo matul dañ doon fàttali rek ndax yàlla moo ne fàttali dafay jëliñ jullit subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu